salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñuy dalal ba tey Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar te di leen wax ni dal leen ak jàmm di nuyu sénégalais yëpp nag di leen wax ni kenn ku nekk fa mu nekk ña ngi koy yët loxoom di wax ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh. waaw tey sëñ bi day ñëw si suñu émission boo xam ne si suñu commentaire yi daanaka lañ ko liiree te ñu bëggoon rek ñu xam ne jamono ji ak ni mu mel xaw a doy waar lool sax ñu gis ne nit ñi takk soxna dañuy faral xuloo yi dafa faral di bëri lool lan moo koy waral. waaw ndaxte sëy yi léegi nañ koy takkee ak mag ñi nañ koy takkee bu njëkk dafa bokkul mës naa cee wax te danaa ci waxaat loo xam ni képp ku teewlu da nga ci dégg loo xam ni mosoo ko ciy dégg lu gaa yi di luxal waaw ndaxte léegi jamono toll nañ foo xam ni sëy da ngay tëb dugg ci te doo ko seet gis nga jigéen man li ma gëm ci góor jigéen booy wax ak moom benn kàddu gis nga dama laa bëgg dafa war a doon loo xam ni dafa war a doon comme sa càngaayu biir ne waaw daf ko war a doon da nga ko war a fonk ba warul génn ci ak hasard waaw léegi nag ku mu neex nu ko neex nga koy waxe waaw ku mu neex da ngay gis nit rek bëgg ko ngir taaram xamoo nan lañ ko wod xamoo lan moo nekk ci moom nit boo koy bëgg balaa nga koo bëgg na ngay bëgg mbokkam bul bëgg jigéen ji ndaxte mag neewoon na ma jigéen joo dem seeti na ndeyam mel la mel waaw boo bëggee xam sa jabar ni muy mel ëllëg xoolal ndeyam tey na mu mel lay meli ëllëg waaw moo tax yu bari nit ki daf ko war a sóor nit booy dem si jigéen wala góor di la bëgg na ngeen waxtaan bés bi njëkk demal seetlu ci moom boo ci seetloo ba noppi da nga xam nooy tegee sa tànk te it mu am beneen mbir gars yi seen sëy yi ni muy demee ci lu ëpp ci ñoom mooy ñooy seetaan ba jigéen ñoom ñaar du ñekk seen sëy ba kenn du leen xàjjale waaw ndaxte dama cee yor loo xam ni fépp foo xam ni def nga ko fa nekk fa ak sa soxna moo xam da nga ko faa suy mu joggi si moo xam da ngaa fexe ba mu naan ko moo xam da nga ko faa takk moo xam da nga ko faa suul ba ilaa yiw mi diini lu jigéen sukk jur lu am bakkantey noy munu ci yéen ñaar dara munu ne waaw kooku yaa ngi ak moom kooku dama cee waxtaane tut sax noob na ko gaa yi maytu na gaa yi maytu noob waaw ndaxte noob li ci gën a yées mooy lu mu yàgg-yàgg dañ ko xam te lu mu yàgg-yàgg dana toj te ku noob jigéen takk ko mu dem ba toj sëy ba dana yàqu mag ñi daanuñ def noob dañ daan def comme lu mel ni góor watat wala ñu def ko lafu sër su nekkee jigéen moo ko bëgg su ko defee moom day topp jigéen ji wala jigéen ji topp ko am na yoo xam ne dañ koy liggéey am loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci say waaw moo tax mu danger jigéen joo ko def munu laa ba ku dul yow du ko jariñoo ba ilaa yow mi diini jigéen lekk na sa xaalis war la mun ne léegi laatamaa ñëw nit ak ma doon jàmbat loolu waaw dafa doon yoo xam ne mag ñi buñ ko daan jëfandikoo doonu wan ngir soxaru nee nañ jigéen ku ko liggéey takk ko liggéeyoo ko da nga koo liggéeyal waaw waaye kooku mu am nga si saafara boo xam ne ni tey gii ni ku ñoon seese ku ñu nopp mun nga ko cee dimbali waaw loolu biti la fanaan dégg nga waaw bëgguma sax di ci sori bu baax waaw biti la fanaan dégg nga waaw incha allah beneen bi ñu bëgg a waxtaan rek gis nañ fi jamono ji fi mu toll ñu bëri dañoo tukki ba pare tëw a ñëw waaw gis nga ñaar laa lay xamal dinaa maye ki nga xam ne dafa bëgg booloo ak jabaram ba kenn du leen xaajale ba noppi waaw lii dama koy may mu doon lu yomb lool gis nga boo fexee nga bind wala xadd karam naa banni aadam nga bind ko ba mu jeex nga ibbi miim yëpp nga dugal ci sa tur ak sa turu soxna nga boole ko ndoxu jàpp fajar da nga yeew fajar nag dem di waajal julli ji juma nga boole ko ndoxu jàpp moomu nga fexe
wis ko ci kër gi wala nga fexe jox ko mu naan bu nekkee jigéen joo xam ni déggal na borom këram dana ko naan te du weranteeg moom. jigéen ñi laay may lii mu doon lu garaaw jigéen ju bëgg sa góor téye ko fu dëgër ba noppi du la yemale kenn ba noppi fonk la lool. fexeel dagg karaw naqam. nga jël ko lakk ko ba mu doon dóom nga boole ko tuuti lem diw ko sa kanam nga ànd ak moom sëy fu yëgatee bànneex tudd sa tur du ko tey waaw beneen bi comme tukki bi rek laa bëggoon nga waxtaan nañu ko xam dafa tukki tëw a ñëw bi. waaw ki nga xam ne nag dafa tukki yàlla natt ko mu lang fa. waaw mag ñi boo gisaan ñu daan def mu wàcc daf fekk tukki bi daa amalul kenn njariñ amalu ko moom njariñ heure bu wootee jàmbat lay def benn ñaareel bi moom moomu ma nga fa nekk waaye ay coono ma nga ko fay daj yoo xam ne mënu koo nettali nit boobaa mag ñi dañ koy woot mu ñëw bu ñëwee ñu doon di ko dëj ndax woot li ci danger bu nekkee bii ànd ak jinne xam nga boobu li tax mu danger ña ngi koy defee si bopp njugub moo tax mu lu dangereux ngi noonu gis nga koo ko def lii ci gën a yéeme mooy bu tukkee ñëwut moom tey jii bu ko mbir mi xabtalee bu ñëwoon fekk fa ak gaal yoo xam ne moom la war a dugg ñëw ci dëkk bi fekk gaal yëpp dem day tëmb si ndox mi daaw day fee ba dee rek waaye xam nga ni moom mënu fee fuy ba fii ndax yàkkamtee ñëw gi mi yàkkamtee ñëw moo tax ñu bari nañ koy moytu am na ci nag yoo xam ne ñoo ngi koy def si garabu dëkk boobaa incha allahu rabbi dégg moom ngelaw du ko bët incha allahu rabbi dana ñëw ci nu mu gën a gaawee te du ci am benn gàllankoor te ñëw gu teey lay ñëw. donte sax ay këyitam dafa réeroon wala mu am problème mu këyit yàlla dana ko yombala ba indiwaat ko si loxoy njabootam. am boo xam ne dañ la koy joxit yow jigéen ji wala yow waajuram nga def ko ci lal ba mu daan fanaan moo tax nit bu mu tukki rek. nga jël néegam yëpp ëmb génne comme ku fi dëkkatu déedéet. bàyyi ay bagaasam foofu dégg nga. daf cay baax lool te ñi xam ne seen mbokk dafa réer maa ngi leen di jox sarax bi nañ leen koy defal nañuy def nàkka ceeb ku ko ci mën na nga def nàkka ceeb boo ko mënee def 241 nàkka ceeb mu jàpp Maliki yow mi diin baax na nga génnee ko séddale ko gone yëpp. dégg nga da nga koy séddale ay gone moo gënoon wala mag bu ci raxee baax na waaye gone nga koy séddale gis nga sarax bu jafee def la ndaxte nga am gone yooyu mën na jaf waaye daf koy def ndànk-ndànk wala àjjuma ku jot nga def ko ba mu mat ndax àjjuma dong nga ko mën a def boo ko mënee def benn àjjuma nga def ko boo ko mënul nag nga koy def chaque àjjuma ba mu mat incha allahu taala dina ñëwaat say loxo. am nañ ci nag mbir yoo xam ne moom bugguma caa àgg sax am yoo xam ne buñ ko defee dañ lay garantir. waaw man foofu moom dañ lay garantir. waaw dégg nga yooyu moom ku la seet si nga waxtaan ak yow nga defaral ko. waaw kooku biti la fanaan. incha allahu rabbi. beneen bi ñu bëgg a waxtaan rek dafa am ñoo xam ne dañuy xëy bàyyi seen njaboot dem tukki wuñu ñu ngi si dëkk bi waaye kenn mënatu ñëw si njaboot gi daanaka dem nañ feneen kenn mënatu leen a gis ñooñu nan nga mën a def ak ñoom. waaw dafa am naawtal boo xam ne ñoo ngi koy def si dënnu xët moo tax baaxul. naatal googu ñoo ngi koy def si dënn xëtt gis nga buñ ko ci xasee ba def rek xëtt gi bu heure bu jugee rek nit ki jug na am boo xam ne nag baaxul moom ñoo ngi koy jox yeew bu ndaw mu wad na ko léegi nag nit ki day topp seeyaani wala bërëb yi am ndox ba far faatu fa moo tax boobu it baaxul dégg nga ki nga xam ne nag dañ ko def mbokkam na fexe jël turam gis nga mu bind xit meer am ñu naan fit meer ndax ma ngi nekk si asxaabul këfli yam lii xat mas lii nan makasa lii nan mar noos dabar noos saaza noosin ka faskatu yoosin xet miir dama sëriñ daara bi la gën a jege mu bindal la ko nga ibbi taagi nga ibbi nga dugal fa turam dégg nga si poftan nga koy bind nga gas ko suul ko ci salaba yoon incha allahu taala luñ ko mën a def dina ñëwaat si seen loxo. kon sëñ bi ñu tëj fii suñu émission bi rek parce que ñu bañ a guddal ñuy wax rek commentaire yi nga xam ne ni ñu ngi koy lire di joxe waat rek numéro yi que ñi nga xam ne nii dañoo bëgg a woote pour jot sëñ bi mun nañoo woote ci 77 853 67 95 wala ci 78 287 25 44 site bi moo nekk noonu waxtaan si xam-xam la tudd ñu leen di ñaan da ngeen abonné si ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission.